kii nga xam ne mooy dugg si te Baye Amadou Camara jëli ko dogit la ci Serigne Abdou Karim kii di dugg si leer la ci Serigne Abdou Karim muy soxna May Mbàkke bàjjan ñépp xam ne wëllëre la ci Baye Amadou Camara di xaritam di jigéenam di soppeem di wëllëreem di léppam Baye Amadou Camara tuddee woon ko gàmm gi mu ne woon Baye Am lépp lu ma jàpp suba ngoon dinaa ko bàyyi àndandoog yow guddi gi ba keroog ñuy ñaan soxna May Mbàkke moom mooy dugg si noonu moom la Baye Amadou Camara jël ngir ànd ak moom mu daal di agsi ci jotaay da ngay zikkar tuuti ñu dalal soxna May Mbàkke mu toog ñu door a àggale kàddu yi insha allahu taala soxna May Mbàkke mu Serigne Abdou Karim borom makaarimal axlaaq di soppe di xarit di wëllëre ci Baye Amadou Camara agsi na ci jotaay bi ñëw na ànd ak ay soppeem ñëw na ànd ak ay taalibeem ñëw na ànd ak ñi baayam wóolu ànd ak Serigne Watara Jatara ñoo ngi am kontaan te mbégte lool ci jotaay bi macha allahu taala nii la ko waxee woon ne woon na Baye Am dinaa ñëw ànd ak ku ma am dinaa ñëw ànd ak ku sama baay am ñëw bokk ak yow bis bi toogandoo ak yow ci jotaay bi ñu àggale ko ba lépp mat kon soxna May ñu ngi lay dalal jàmm ñu ngi lay wax soyez le bienvenu dégg nañu ndax jotaayu Baye Amadou Camara bu ci leeru Seexul Xadim teewee jaadu na jotaayu Baye Amadou Camara bu ci doomu Serigne Abdou Karim teewee jaadu na jotaayu Baye Amadou Camara bu ci sëtt Serigne Fallou Mbacke teewee jaadu na ndax Baye Am mu ñëpp la yal na yàlla defal la jàmm waaye ñoo ngi am kontaan te mbégte ci suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Diané. bu ko defee dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moo fi dereetu Seexul Xadim dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moom moo fi teewal waajuram bu tedd ba Serigne Abdou Karim kii ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy soxna May kii ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy soxna May Mbàkke di bàjjan damay faral di wax ne Touba soxna ya fa nekk magu fa waaye boo bindoon lettre jëmale ko Touba ne bàjjan laa koy yët te defoo ci benn tur lettre bi kër Sëñ Abdou Karim la jëm te bu àggee kër Sëñ Abdou Karim ci appartement am lay dem moom nag kàddoom ki ko yor moo yor kàddu baayam di Serigne Fallou Jatara mu baax mi nga xam ne wërlëre la ci Baye Amadou Camara moom la ñuy jox kàddu gi insha allahu taala mu wax ci turu soxna May ndax ñoom Touba la ñu bàyyeekoo won ay tànt yu bari bari ginnaaw ñëw ngir yàlla ak bis bi sëñ Fallou bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin habibi ilahi alaalamin wa ala alihi wa ashaabihi alqurri almayamin ashaab alsaada walfudala walumana aqukum fillah alcheikh Mouhamadin alfadil Jatara yusallimu aleykum iznan min alsayidati alfadila soxna May Mbàkke Abdoul Ahad bintu cheikh Abdoul Karim ibnu cheikh Mouhamadin alfadil ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhuma wa innahu la xaadira ila huna taakidan lil wasiqa allati baynaha wa bayna maam Am Camara
xaadiratan mutma'innatan tayyibatan muhibbatan wa tahkiid alwasaa'iq wal uhuud allati ma saalat qaa'imatan baynahuma. kon ci tënk rekk soxna May Lahat mu Cheikh Abdul Karim Mbakke mu Sëriñ Fallu mu Seyxul Xadiim moo fi ñëw teew fi tey ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibe waajuram di ay taalibeem. waxtu wi du nu may ngir ñu man koo lim waaye li ko tax a ñëw rekk mooy wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. dee leen matale kóllëre ndax kóllëre lu ñuy laaj ëllëg la. bàyyi am sedd ko ci bis bi cër bu rëy bokk ci ñim ko dara jaale. tey nag ci wàllu liggéey bi ci biir kër waajuram xatoon lool waaye mu xam ne ëtt booba ak ëtt bii benn la ba tax mu teew si fi. waaye nag nee na teewaay bi li ko ci gën a neex mooy fekk ki mu fekk sëriñam bu tedd bii di Baye Ousmane Dieng. danoo wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nit boo ko xamee bala boo ko bëggee xam jërul nga koy laaj dangay laaj kam lënkalool. bu fekkoon ñun gisuñu ko ñu fekk fi Baye Am mii ak melokaanam bii ak mbooloo mii fi teew dañuy xam Baye Am fa mu jógee fan la. kon wane na ni boroom faydu bi muy barxaama liggéeykat la ci yàlla àggalekat la ci yàlla. su fekkente ne ñi nga xam ne ñoo càllaloo ci moom ñoo bën a jël nit tëgg ko ba mën a indi mbooloo teg ko fii mu mel nii yoo xam ne seeni xar kanam wujuhun naadira ila rabbiha naadira. kon loolu wane na ni boroom faydu bi di barxaama te bis bu set Cheikh Abdul Karim Mbakke duñu nettali fekk gam ko fekkoon Kawlax. loolu dinaa ko nettali. dafa wax ni dafa jóge Touba booba lay doog a jóge ci daara ji nee na booba tuut tànk la ndax daara ji 74 la ci jóge kon loolu yàgg na. nee na bi mu ñëwee booba warawaay yi amul neen day dugg di wàcc ba agsi Kawlax. nee na fekk na bàyyi recevoir ci suba gi ba noppi waaye nee na bëkk néeg bi mu nuyoog moom mu ne ko yaay kan mu ne ko man dama ñëwoon ngir siyaar si bàyyi mu ne ko bàyyi de fattu na waaye nee na nag ka ma fekk ku yeewu la dafa may xool ba mu yàgg mu ne waaye kan mooy sa bàyyi ma ne ko Sëriñ Fallu Mbakke mu ne ma yow de danaa àgg ci moom wax ko ko ndax ñun de diggante Sëñ Fallu ak Baye xam nañ ci dara. nee na ba mu duggee wax ko génnaat na ko bàyyi ne na nga agsi. sëriñ bi li tax buy nettali xisa day neex day wasfu comme ni Imrul Xaysi di def mikarrin mifarrin mudbirin maa ka jul moo di saxrin xattahu saylu min alim. Imrul Xaysi bu lay nettali aw fas sax da ngay daal di xam fas bi melokaan bi. kon sëñ Abdou Karim bu lay nettali nitug yàlla da ngay daal di bëgg nitug yàlla ci nettali bi. nee na bi ñu daa fekk mu sol lu weex tàll nee na ni mu fekkee bàyyi nee na néew na ku koy fekkee noonu. nee na daa fekk mu fandaañu xaafiya raxsi nee na solul mbaxana kaalawul nee na kawar gi weex tàll
waaye Sëñ Abdou Karim ci maandu gi mu ne fekk naa ko mu mel ni kuy liir ndax fekk naa ko mu tiim ab téere wet gii def nii wet gii def nii ma fekk mu tiim ko loolu ak maandu te la waaye bu doon sama classe dañu fekk nañ ko muy liir mandara gi mi loolu la joxe waaye fam ci yem doy naa yem nee na mu ne ma ah yow sëñ Fallu mooy sa baay ma ne ko waaw mu ne ma yaa baax baay nee na di ko baamu rek yaa baax baay nga ne sëñ Fallu mooy sa baay mu ne ma ko yaa baax baay kóllëre googee nag moom la soxna may dox si fii moom soxna may mii nag nee na bëgg na lool ndax seen kóllëre ba nga ko téyee ba nëgën yi da nga koy yokk waaye dara wàññi ko ci wax naa la ne tey jii bis bu xat la ci moom waaye daa jàpp ne xataay bi lii da cee bokk moo tax bi mu noppee ca loola lañ daal di déparé ci kër ga wut si fii waaye nag fi mu agsee baax na ndax fekk na fi nit ñu wëllëre ñu ko mate mu toog tuuti ki nga yaakaar ngeen àndandoo yaakaar bàyyi ñu fekk ko mu toog melokaan wi mu yoree nga xam ne soo ko gisee la nekk fa laan moo nekk fa laarab saa su ne moom koy gisee du soppiku mooy melokaan wi mu yore rek ndax yow rek mën ngaa jàngale si sëriñ bii kon waxaat naa ko dinaa ko waxaat mooy bàyyi ci jëmmi boppam mi nga xam ne mooy cosaan li ku gis ñi nga xam ne ñoo sooyee ci moom rek dañuy xam ne lépp dëgg la kon soxna may nee na bég na bu baax waxtaan wi mënoon naa gën a gudd mënoon naa gën a yaatu waaye waxtu wi jot na ndax fajarit mi ngi xotti kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi lii ñoo ko gisandoo jóg leen taxaw xool Baye Amadou Camara li mu décoré sëriñam X6 la ko jox BMW X6 la ko jox lii nag dugguleet Baye Ousmane nee nañu oto bi mënta agsi ndax fiil yi traversé ci diggante bi nga baal ñu daal di ñëw def na nga daan def. na ñëpp toog ñaar ñi rek laa soxla ñaar ñi rek laa soxla soxna May ak Baye Ousmane ñu décoral leen na ñëpp toog ñaar ñi rek laa soxla soxna May ak Baye Allah